exceptionnel, l'homme formidable, l'homme à la voix mélodie, l'homme à la voix mélodieuse. Voici la fierté des Galènes, l'un des plus grands révélateurs de la musique saint-louisienne, Amadou Mbouba. Ñëpp lu taxaw tàcc bu baax a baax. Mesdames, s'il vous plaît. Le ko ñëpp tàcc, ça c'est magnifique. Voici l'artiste, l'homme fort, l'un des plus grands révélateurs de la musique sénégalaise, Amadou Mbouba ce soir, ici au Soirée des Galènes. Wa loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Sangumbin Masambay Imbar Girñi ku ci sakul mbaax di wanoy wa galel ku ci bëgg buum del waay dago faalik ma wajuri sama maam tamuy nag Kumba Samba yaay jaloor dëkkooy mi ci mel góori sama maami waaw wa dégguma dara amari ngoone yaram mbaay di ñaax demba daali may sa pendi joor amari ngoone rosangu mbin ma sambay mbaar kir ñi ku ci sàkkul mbaax te wanooy wa ku ci bëgg buum ana ñu bëgg buum wangalil dama leen doyloo dama leen fonk lool nani ngir seen mbaaxi waali waaw muy dëgg ngir seen yow seen wa ana xale yi nga lay yëkkati leen seen loxo may seet nani ma ginaari awa mbay sama maam tamuy dëgg warax sama bintu Juuf fabuli kurna caam yi waay samba dëgg nañu waaw sama maami waaw sama maami waaw sama maami waaw waay waaw man de bëgg naa li waaw waaw Amadou Mbow mën nga sa métier maam waa lu ngeen di nelaw samay métier maam xiiwal mooy taxaw di wayal gaañi di bëggal gaañi di leeral gaañi waaw yi waay samba waa nga ni yow waay yëkkati leen seen loxo ca kaw may seen xamal ni daali waaw waaw wuy jógi di xam li naay man mi damay bëggal gaañi di seral xolu gaañi wuy le waaw wuy le waaw ki ka mën bokkul ak ki koy jéem Amadou Mbow ma ngi amari ngooni yaram mbaay gi ñax di mba daali may sa joora yi sunu maam dëgg la gi ñaaxooy gi ñaaxeey gi ñaaxooy gi ñaaxeey waaw gi ñaaxeey waaw Amari Ngoone yaram baay bi jàpp daal may sa fenn joor
taalibe Cheikh loxo ca kaw bëkkërig dara man aram loo kumba caam bañ fen ak fatim fen ak dina suma rusul woon sama baay ko ma wasi foto ma wuy la buuba ngi bëkkërig dara man aram loo kumba caam yow wayal bañ fen ak fatim fen ku ci bëgg Serigne Babacar Sy yëkkati loxo ca kaw waaye ana waa galeen bu bi wayal Ganjaari bor sa ñaayi maamam maam moom mi ne la ñaayi sa maam Sidi Sarr yaayu maam may kan jàllu jéere yi Ganjaari bor sa ñaayi sa maam yow ay sama maam moom mi ne la ñaayi sa maam yi xale yëngu leen waaw jaayu leen masagar xeeñ fub jaayil jaayil maa la bëgg masagar xeeñ Ganjaari bor sa ñaayi maam moom mi ne la ñaayi sa maam yi waaw ma ni yaayoo yaay yaay sunu yaay ko doyoo mu jël sama yaay ji xam nga ni tako féeri Kolobaan maam mari ne na yaayam baax na yi jarul ni wax xam nañu sa yaay ni nga mel dang ko doonu ni nga mel dang ko doonu yi Ganjaari bor sa ñaayi maam moom mi ne la ñaayi bëkkërig dara man Waaw. aram loo kumba caam waaw waay ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo ca kaw xale yi di bu masagar xeeñ yow wayal yow wayal Bakary Karal Bar Karam loo mas ku bacam ku ci bëgg Serigne Babacar Sy dindi sa loxo ca kaw yow wayal bu wayal yow wayal kuy taalibe Cheikh loxo ca kaw maa la bëgg masagar xeeñ yow wayal yow wayal Serigne Babacar Sy daan na wax naan su ma rusul woon sama baay ku ma woo ma wuyu la yow wayal yow wayal ku ci bëgg Serigne Babacar Sy yëkkati loxo ca kaw waa nga leen seen doom moo ngi nii
yabaleen kay masagar xeeñ yabaleen yabaderla yabaleen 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 wow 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 yabaleen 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 bëgg masagar xeeñ wangaleen waa yabaleen waay yabaleen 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 wow wow yabaleen yabaleen ey masagar xeeñ loxo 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 waa dañuy dund bëggeel ana ñuy dund bëggeel duma jóg si di la jooy lu ma moom sama xol duma dem fii lay toog di la xaar soo ñëwul duma dem sama xol waa ku ci bëgg sa waay sa loxo ca kaw duma jóg si di la jooy lu ma moom sama xol duma dem fii lay toog di la xaar soo ñëwul duma dem sama xol waay loxo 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 ku ci bëgg sa waay sa loxo ca kaw sama mbëggeel sori naa wante dafa riis ndax na mel sama mbëggeel ci bëggeel sori naa wante dafa riis ndax na mel waa loxo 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 ku ci bëgg sa waay sa loxo ca kaw waa ku ci bëgg sa waay neel woo waa loxo e loxo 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 mama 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 ci bëggeel man de bëgg naa la yi waay samba ku ci bëgg sa waay sa loxo ca kaw man de wóolu naa la mbëggeelu waaw mbëggeelu waaw ci bëggeel na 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 mbëggeel fi nga nekk sori lool nga ni yaa ngi Washington man maa ngi Sénégal ku ci am sa waay mu sori la lool bul xaddi bu découragé mbëggeel bu sori mbëggeel bu sori man damay gaañ mbëggeel bu
fa jëlee lu may dese ramataay bëgg ngay doga faali ma wa joor dalay jooyloo dalay miserloo ku ci am sa waay bu bëgg la bëgg ko yow teel mama penda bëgg naa tonton siini buub yaa ngi bégal yaa ngi bégal ku ci am sa waay sa jaaro bi sa jaaro kay sa jaaro doxal sa jaaro doxal sa jaaro doxal laay doxal. xool bëggeel fa métti na lay miserloo dina jaral sa dugg di jooy te doo ko woor ku ci bëgg sa waay sa loxo jagal ku bëgg sa waay sa loxo jagal ku ci bëgg sa waay sa loxo jagal laay xool waaw waaw ku ci bëgg sa waay yow jugal yëngu bëgg sa sa waay jaaro bi sa jaaro bi ñëwal sa jaaro bi kay sa jaaro bi ñëwal sa jaaro bi ñëwal laay xool la ilaha illallah ku ci bëgg sa waay sa loxo jagal ci bëgg sa waay sa loxo jagal ku bëgg jël sa waay sa loxo jagal tukulóor bu baax soo amee tukulóor bu baax bëggeel bu may jooyloo ku mel ni Ibra Kan waaw waaw wala Mamadi Kan Jàllo Jéeri wala Maodo Kan ku nekk nga dendal na ko raay dang koy woyal dang koy woyal jëlal dang koy woyal ku ci bëgg sa bëgg la waaw waaw loo waxani waxani waaw waaw soo gisee nag ni dana ngi kay soo amee tukulóor bu baax dang koy woyal anda dalli hiba booji babu booji waaw waaw bingel bonata ana tukulóori ana tukulóori waaw waaw ajam fuuta waaw waaw ana tukulóori ana tukulóori ajam fuuta ajam fuuta ajam fuuta ana tukulóori la ilaha illallah ja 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 ja
Thiès la bay